mooy laaye gi suñ boroom naan lii yëngal asamaan ñi ma gën a jéppi ci kaw suuf mooy ñi nga xamante ni laaj naa leen laajub yedd leen laajub yedd istifhaamu tawbiqi laajub yedd lan la laajub yedd lima taquluuna maa laa tafaaluun lan moo tax li ngeen di wax doo leen ko def lima taquluuna maa laa tafaaluun beneen bi mu melalaat leen feneen ci suuratu Shu'ara ci qaalu anu'minu foofu moom daa joxe melokaan bi ni wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun nga kii moom daa laajoon lima taquluuna maa laa taf'aluun fee nag la ni ñii moom li tax ma bañ leen ba ni sawara la ñuy dëkk te kenn mun leen a ramm wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun kon ñiy wax lin dul def mooy wax ju jëf topput waxtaan woow de lan ma sant mooy ñàkk respecté ay kàddu lu koy sabab yan nen la fi toj bi mu tostalee ba noppi ci ay nenam nen yi toj ci société bi toj ci économie bi toj ci politique bi mooy yan jeexital la fi baax buñ paree ci loolu xam nañ cause yi xam nañ résultat yi léegi nag ban médicament la ñuy jox pour mu faju nii lañ tëralee waxtaan bi al asbaab wal athar wala wa nataij wa ilaajuha bi ci jiitu mooy lan moo tax ñu tànn thème bi day mel ni boo ko xoolee ci lisaanul xaal li tax ñu tànn ko mooy lii daa siiw ci société bi mooy danoo dem ba jàpp ni nekkatul bàkkaar mooy wax loodul def nekkatul bàkkaar dañ koo tasaahul dem ba am ñu changé sax baat bi daa am ñu ko changé tudde ko day dóor ngir bëgg koo rafetal am ñu demaat ba jëlaat baat bi soppi ko ni day teg xel waaye te lépp ngir bëgg a jaar-jaaral mbir mi ba mu jaar ci aw yoon du demee noonu kon sunu borom subhanahu wa taala de dani man yàlla de wax dëgg yàlla melokaan bi melu moom wa'dallahi laa yuxlifu llahu wa'da maa leen jox rendez-vous de waaye duma ko fausé li ma leen wax rek laay def na inna wa'dallahi haqq mun demee nag ba bëgg a jàngat tomb bii danañ wax ni kat jëmmi wax lu dul def mooy ñàkk a matal li nga diggee adamul wafaa'i bil maw'ud li nga wax nit ñi mooy da nga ko wax ba pare defoo ko wala sax ñu ni da ngaa yéene ba noppi yàqaat yéene ji da ngaa yéene ba noppi yàqaat yéene ji ana nag lan mooy sabab nit ñi dem ba toll ci wax lu dul def lan mooy asbaab yi bi jiitu ci sabab yi mooy diine ju woyof diine ju commencé woyof du'ful waasi'i diini niveau diine bi daa commencé faible niveau diine bi dafa commencé faible faiblesse bi diine ji commencé faible moo tax ñu dem ba wax lu dul def yomb lool da ngay dégg koo xamante ni ñu ngi naan ko yow la ñuy xaar mu ni daanaka yegg si naa te dugugut fi mu toog kon moom mu ngi war boppam wala mu naan la yaa sol lu bële li gisul kenn de waaye mu naan la yaa sol lu bële li yaa dee taxaw ne fekk booba jikko ji yàqoo tax nga dégg mu naan presque sax yegg si naa presque yegg si naa ku jugagul naan la presque yegg si naa kooku la ko yóbbi muy jëfandikoo loola mooy niveau diine ji moo woyof
diineem moo woyof bi sabab bu njëkk baabu. sabab ñaareel bi fasaadul axlaaq, jikko yu yàqu. fasaadul axlaaq, jikko yu dem ba yàqu ba nit ñi sóoraaleetul valeur ay xiyam ay valeur ñoratu leen, waaye li leen ñor rek mooy fu ñuy jaar ba am li nu bëgg. ñetteel ba danoo dem ba bàkkaar moom dañ koo tasaahul, danoo dem ba yombal bàkkaar moom dañ koo mel ni lu ko dundati bul faale. amul kenn ku tiit ci bàkkaar. te nag bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy benn bàkkaar boo def tomb bu ñuul la ci sa xol bi. ida aznaba zanban nakata nuktatan sawda, saa yow defee benn bàkkaar tomb nga benn tomb daa bu ñuul ci sa xol bi. boo tuubee mu deñ, boo tuubul mu des fa. bu yàggee nag dañuy daal di yóbbee xasaawatul xal, mooy xol bu wow. te xol bu wow boroom du yëg lenn lu jëm ci yàlla ndax xol bu wow bi ne ci moom. dafa waylun lil qaasiyati qulubuhum min dikrillah. mbokk yi, bokkaat na ci sabab yi tax nit ki di wax lu dul def ñàkk a respecté personnalité. nit ku judd ku ne personne nga, ku judd rek personne nga. ci say valeur nag ci ngay nekk personnalité, ci ngay amee personnalité. ku judd ku ne sax nga, waaye nag yaay keneen lu la may saxsiya. ku judd ku ne personne nga, waaye nag personnalité yaa koy faggu. ci ni ngay tabaxee sa bopp ci ngay amee personnalité. ku la romb respecté la, ku la romb jox la wàccuwaay bañ la xeeb, loolu moom ci sa préparé bopp lay doon ak sa fàggukaay. mbokk yi, suñ borom de nee na ngeen yëg ni kat lan moo tax ngeen di wax loolu dul def. maa ngi leen koy laaj, lan moo ko ci jar? nee na lan moo fi jar wax loo narut? lan moo fi jar wax loo narut? lan moo ko fi jar? daan ne yéen de boo leen yëgoon ni ñiy wax leen dul def ak ma leen a jéppi, ñi ma gën a jéppi gën leen a bañ mooy ñiy wax te li ñuy wax ci seen làmmiñ wi fas yéene wuñ koo def. kabura maqtan inda allah an taqulu ma la tafal. kabur la wax, kabur jéppi gi gën a rëy gi ñi ma jéppi, ñi ma gën a jéppi te seen jéppi rëy lool mooy an taqulu ma la tafalu, mooy ñiy wax te li ñuy wax duñ ko def. mbokk yi, bokk na nag ci sabab yooyu ba léegi ak naafeq dana waral wax loolu def. sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñuy misaal ab naafeq, ñetti melokaan yi muy am ci benn riwaaye bi, beneen riwaaye ñeenti melokaan yi am. bokk na ci naafeq bu toogee di wax balaa wax jaa jeex mu wax lu dul dëgg. maa ne moom wax lu dul dëgg daa yomb ci làmminam. wax moom toog di wax nit ñi ree te dara du ca dëgg day yomb naafeq. te saxaaba yi nag daan daw wax ju bari sax dañ ko daan daw, waxutulaa nag wax lu dul dëgg. boo demee ci fukk yi tax kenn du nangu ñaan, fukk yi tax mujjug jamono ñaan gu nangu jafe, Ibrahima ibnu Adham fukk yooya bokkoon na ci. nee na làmmiñ bu waxee lu dul dëgg benn fan danañ ko saisir ñeen fukki guddi du ñaan.